بالغاد أتيت به لزاد بسكريا mbokk yi ñuy seetaan fii ci seen télévision Khass TV ni ñu ko defee rek comme laaj suñu mbokk confrères yi nan la ñu fas yéenee dundee li nga xam ne mooy événementiel bu mag bi nga xam ni c'est un grand rendez-vous dans la communauté religieuse. alors tey ñu teew fii ci dëkk bu sell bi di Touba Mbacké plus particulièrement fii ci résidence Khadimou Rassoul ak suñu benn confrère Pape Sidi Fall nga xam ni kenn du ko présenté sur les petits écrans. alors Pape Sidi lan mooy sa impression tey bi nga teewee fii ci dëkk bu sell bi rawatina fii ci kër gu mag gi ñu de résidence Khadimou Rassoul. waaw l'impression est inexplicable mën na su ko weccee kii wax ndax loo yëg la dund la loo yëg la ginnaaw bi ñu nekkee ay jullit yàlla daf ñu def ay murit ñun ñu gën cee suufee ñun yàlla def ñu ay Baay Faal nu xër lool ci liggéeyu Serigne Touba te noonu nuy liggéeyale Serigne Touba noonu la ñuy liggéeyee mborom këru diine ci li nu man muy communication yëg-yëg bi nag foor na foo ko natt weesu na ko ndax Serigne Touba moo nu woolu ne bu bés bi yegsee tee képp koo xam ne bégam moom yow sa bég la na nga ko santale yàlla ndax lott na ci sant ko Serigne Touba musta ñaan xaalis musta ñaan décoration musta ñaan monument musta ñaan reconnaissance benn affaire rek la mës a ñaan mooy dama sant yàlla ba sont naa ci ndax jàpp naa li may sant yàlla doyut ma bëggoon bés bii bu yegseetee mooy fukki fan ak juróom-ñett ci weeru safar lépp lu waay man ak lu waay am na ma ci santale sama borom. mais nag loolu buñ fi yegsee dañuy yéem jëf jooju mu jëf waaye dañuy xam ne lépp lu am si àdduna bi yàlla moo ko amal te yàlla rek moo jara sant jaarale ko ci ngën gi mbindeef muy sallallahu alayhi wa sallam ba ci Serigne Touba mi nga xam ne moom mooy liggéeykatam bi nga xam ne du sonn du tay du raf du rab. am na solo tey dañuy ñëw ci li nga xam ne rek mooy maanaam sujet bi nga xam ne moom la ñu tànn muy comme journaliste animateur animatrice wala présentatrice ñu war a délégué leen par certains organes de presse ñu ñëw couvrir li nga xam ne mooy événement bu mag bii tey soo leen doon jox benn maanaam xalaat boo xamante ni ni lan war a comporté woo par rapport ak liggéey bi nga xam ne moom la dëkk bii laaj mu nekk benn particularité ak yeneen événement yi nga xam ne ñoo fi am message boobu lan lay doon seen digganteeg force de l'ordre yi d'abord mais seen digganteeg population bi. waaw seen diggante ak force de l'ordre yi dañuy liggéey journalistes yi wala ñu nekk ci këru journalistes yi moo xam muy animateur muy présentateur muy créateur de contenu dañuy liggéey léegi ñoom dans les normes liggéeyu kii dafay jàppale liggéeyu kii sécurité bi dafay aar sàmm ak ñoŋal nekkinu journaliste bi ba lépp lu mu bëgg mu def ko ci teeyu bakkan journaliste bi fexe ba génnee policier boobu la muy def na mu koy defee na mu rafetee mu xibaar ko ñi koy déglu seen diggante ak policiers yi warta am ñagas-ñagas ndax dafa am foo xam ne lu ñuy wax badge lu ñuy wax permission d'accès ou de ne pas accéder boo ko xasee ba am da ngay am liberté totale pour mun def sa liggéey normalement même guerre bu bali di tàkk journalistes yi dañoo am prérogative dugg ci guerre bi pour mën a rapporter la bonne information ça c'est la puissance du journalisme maintenant par rapport ak public bi nag ñun dañ leen fexee jox la bonne information nañu fexe nit ñi ñu jox leen ay xibaar yu xelu te bañ a xër nañ leen fexe ñu bañ leen fi wax ne leen Serigne Touba yàlla la ndax Serigne Touba santaane wu ko njabootam santaane wuñ ko c'est pas parce que dañu war a def nit ñi seetaan ñu rek dañuy wax loo xam ne existé wul wala ñu jël ñoo xam ne dañuy wax pour nit ñi bëgg leen ba jox leen xaalis ñuy wax ay waxu daanukat donc on doit être vraiment raisonnable sur les traitements les sujets les angles de traitement ñu ne ok man je suis journaliste de profession de formation j'ai fait une formation en journalisme xëy na nit ñi liñ ma gën a xamee mooy présentateur d'émission de matinale présentateur d'émission généraliste wala présentateur d'émission de hip-hop mais bu loolu yëpp casquette yooyu yëpp bu ma ko sumee je reste une personne qui va cueillir de l'information qui traite l'information avant may diffuser information si ñetti étapes yooyu nag benn boo si woroog liggéey bi ngay def dafay indi ay gàllankoor donc public bi am na lu ñuy xaar alkaati yi seen nekkin yar moom boo ko amee foo ko amee foo dem noonu nga koy yóbboo defe naa war nañu mën a def ay affaires yu positive yu calme yu bien ñëpp ñëw màggal si ci jàmm ñëpp delluwaat ci jàmm je pense que warul am problème. بالغاد أتيت به لزاد بسكريا وابحي الله